xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci yorin bu bon bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale nekk di yore Assemblée nationale li ni mel daal dinay sabab kii di Ismaïla Diallo di premier vice-président bu Assemblée nationale ak kii di Fadilou Keita di directeur général bu CDC yëkkati ay kàddu daal di tontu kookee di Guy Marius Sagna si li ni mel kii di Ismaïla Diallo di vice-président biir Assemblée nationale daal dinay xamal sénégalais yi que ne kàddu yooyee kookee di Guy Marius Sagna daal di yëkkati jëmale ko ci El Malick Ndiaye moom personnellement bettu ko ndax ne député bii di Guy Marius Sagna en réalité agenda boppam la daal di yore te ne agenda boobee lay daal di doxal ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ak kii di Guy Marius Sagna ñoom ñoo bokkoon daal di nekk ay député ci 14e législative bi avant 15e législative bi di am ci réewu Sénégal te ne képp ko ànd ak kookee di Guy Marius Sagna daal di dund ci ñaari législative yi di nga xam que ne position mi du la daal di bett ndax ne kookee ay combat individuel la nekk di mëne waaye tamit ginnaaw li ni mel kii di Fadilou Keita ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di song kookee di El Malick Ndiaye nañ def attention bu baax a baax ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di El Malick Ndiaye dina daal di génn daal di àddu jëmale ko ci li nga xam ne moom la ñuy dippee ay scandale biir Assemblée nationale te ne bu ko defee sénégalais yu bëri dinañ daal di comprendre ne lu leer ba am moom mooy que ne moom wóolu na kookee di El Malick Ndiaye te tamit am na ay éléments ci dossier bi nga xam ne si lañ na ma daal di jënd ay oto kullu député bu daal di nekk biir Assemblée nationale donc ne li ni mel nag moom moo sabab muy soñu ñi nga xam ne ñoom ñooy song kii di El Malick Ndiaye ñu daal di koy jox respect bu mu daal di mérito. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.